جلاني كيلاني أدنان وأدناناي بغداد ngay bége Cheikh Abdul Qadir Jeylaan waaw Adnaan yeewoo Bagdaad ngay bége Sëriñ bu na imam nee na nun taalu bay Jeyli nanu bég sant Yàlla Rahmaan te jéem a gëm Jeyli di ko way saako Ridwaan Bushra la Jeyli wax bëgg leen xam ni am ngeen ni leer kuy taalu bépp Jeyli bu ko gëm raw nga ni raas mu xayri Salma yaayam Musa Jankir du say baayam sultaanul awliyaa ngeen taalu be Xaadir jullil tawoor jéema sellal topp Jeyli te gëm ni taalu bépp Jeyli ko bañ day wala kaana Sëriñ bu la imam nee na fonkal ma képp ku baax bul kontaraate bul séet yow taalu bépp Jeyli raw nga doo wala kaana سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح عبدك الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد واجعل نوره دليلي إلى صراطك المستقيم وقائدي مع عبادك الصالحين إلى جنات النعيم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tëbbu ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya ci bis bu tedd bi di fukkeelu guddi ak ñeent ci shahru ramadan al mubarak ñu daje fii ci kër Chérif Thierno Kunta mu joxaat ñu occasion jàng alquranul karim ci weeru alquranul karim muy weeru koor di dalal nag gan yi di ci jiital suñu sëriñ si xam naa Cheikh Baye bu Cissé dina ma dey kilifa yi seen tur benn par benn bu dee am na ñu ma ci jàppul seen tur ndax ma bañ a fay ci tudd tur yi imaam ratib lañ ci jiital ci jataay bi sëriñ Buuna Kunta moom it ci jataay bi doomu Cheikh Sidi Yahya ak sëñ Pape Abdourahmane Kunta di suñu kilifa di suñu sëriñ moom it yegsi na taaral jataay bi ñu ngi dalal Cheikh Sidi Yahya Kunta moom it mi ngi ci jataay bi ñu ngi dalal Baye Sidi
Lamine Kunta bu sëñ Mouhamed Julit Kunta jóge Ndeer Naar. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. kàddu yi ñuy yëkkati nag kàddu Cheikh Papa Abdourahmane Kunta la ndax moom lañ jox kàddu gi mu jox ñu ko muy kàddu cant ak ngërëm yoo xamante ni bii ki mu ciy jiital mooy xalifa général Qadiriya Cheikh bu Cheikh Sidil Muxtaar di sant Baye Naar imam muy Cheikh bu Mouhamed waaye di sant waa Njaax yëpp nag ci délégation bi nga xam ni ñëw nañ ko indi ko mu wax ne Ceerna ak i mbokkam yëpp njaboot gi yëpp ñu ngi lay nuyu di la sargal di la ziyaar ci guddi Cheikh na Abdul Qadir al Jeylaani nga xam ni ay at a ngi nii nga di ko taxawe ba nga nekkee Kees daan ko taxawe bi nga ñëwee Njaasaan it dakkul nit nag bu nekkee li ko war boo ko rombee danga ko naan jaajëf kon Ceerna yàlla na yàlla fay Cheikh si Lamine junj na ko léegi ndax amaana kenn ku nekk ci ñi fi nekk boo nekkee sa kër di nga jàng ay jukki di nga jàng ay saar di nga jàng ay aaye waaye aaye yi nga jàng fii wala jukki bi nga jàng fii ak yaasin yi ñu fi def loolu tey ceer dañ koy sante Ceerna ndax amaana bu ñu ñëwul woon kat sëriñ bi jukki yi ñu jàng fii kenn ku ci nekk doo jàng jukki boobu mën naa am na nga jàng ay jukki sa kër sa nekk wala sa biir kër kon Ceer ñu ngi lay sant di ñaan yàlla ci barke ci màggam ak barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh na Abdul Qadir Jeylaani yàlla na dal sa kaw dal ci quartier bi dal ci dëkk bi dal ci réew mi yëpp di ñaan yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm kàddu yooyu la ma sëriñ Abdou yeexoon muy kàddu cant ak ngërëm jaar ci sëriñ Maam Bouna ibnu Cheikh Sidi Yaxya ñëw ci yéen waa njiite ñi ngi leen di sant bu baax ndax délégation bu mag la ñu def chaque année it ñu ñëw bokk ko Ceerna léegi rek bi ñuy paree waa Nja ñëw nañu daara ji nga xam ne moo nekk Njaar di daaray Serigne Mouhamed El Mansour ñu taxawee ko xale yi ñëw pour wàcce fi waat kaamil kon ñoom it yàlla na yàlla fay leen kàddu yooyu la ma Serigne Abdou joxoon beneen bi ci des muy kàddu yóbbate Serigne Abdou Seyba jaar ci délégué de quartier muy Seyba Chebani Ngom nga xam ni alaaji moo ko yónni jaay jóge ci monsieur le maire ne bu ñëwee nañ ko joxal Ceerna lii ñu jox ko muy participation monsieur le maire ci bés bi ndax dafa war a ñëw bokk ko ak yéen waaye yàlla dogal na mu am ngànt mu yebal fi délégué de quartier muy Cheybani ñu ñëw bokk ak yéen di la ñaanal yàlla na yàlla taxaw la Cheikh Si Lamine ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla taxawaay bi ngeen baal ñu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waaw xaadir bi déglul lii xaadir dafay taabe bari xam-xam ta xol ba day leer kuy taalu bépp jëyli doo jëf leen ni seytaan waaw waaw way boobee ko waa yu ñu naan kii baax na yow jaralal kuy taalu bépp jëyli fu mu dem jëfale xasaana oh waaw waaw yee kuy jëw iñaan mën a war xaadir dawal sori ko ndax taalu bépp jëyli dootul fekke xusraana sëriñ bu na neena yawmal qiyaamati bu nu àggee ca jëyli mooy ree kuy taalu bépp jëyli di nga am bis bari duwaana ajjana waajal gaa yi jëyli ñuy leer kuy taalu bépp jëyli doo seen bis ba niiraan waaw waaw
coow li tëggal sa tabala